dikkati na ndeke yoo bu ñii de gàmmu ñenee na ngay ras dem tribune yéen a kaay ne ma waxtu wa gaa yi focus ca coowal Ousmane Sonko la ndekete ñenee na ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir ronxe Mimi Touré ca assemblée nationale yéen a kaay bi dee média bi ne ma Benno Bokk Yaakaar moo ko bëggoon lëkkaloo ci ak waa Wallu laas yéen a kaay ne ma déet waa parti démocratique sénégalais kay ñoo bëggoon fayu ci Mimi Touré Sud Quotidien yéen a kay wax di jarul guddal ak di laam-laamee moom Mimi Touré daal dinañ koy génnee ca assemblée nationale daal di caxat-caxatee nag règlement intérieur bu assemblée nationale di jël loi constitutionnelle bi def ca la leen sax Walf Quotidien ne ma lu ngeen wax Benno Bokk Yaakaar tooñ ko de ndax nag ñoo ànd ak Wallu daal di liquider Mimi Touré L'Enquête Quotidien ne ma la Benno Bokk Yaakaar bëggoon tey am na ko mooy dàq Mimi Touré ca assemblée nationale bés bi la jour ne Mimi si sama nga ca bitti tribune yéene kaay ne ma dee dàq nañ ko waaye waa Wallu ñoo jàppale Benno Bokk Yaakaar ci combat bi waa APR ne constitution bi la ñu topp waaye tam topp règlement intérieur bu assemblée nationale Le Témoin ne ñoom ne ñu Mimi moo dàqalu boppam L'As yéene kaay ne ma gaay yi loolu la ñu wax de nee ñu nag Mimi ci boppam moo wane ni faratul ak ñoom kon nag du doon seenub député Alioune Souaré ne ma ne la bureau bu assemblée nationale kañ la daan dàq député amuñ ci sañ-sañ tribune yéen a kaay jox kàddu juriste bii docteur Mbaye Cissé mu xam le ni kenn mënta dàqee Mimi Touré ci poste député am na leer gaa yaa ngay évoqué nag jurisprudence Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo professeur Ndiogou Sarr ci las yéen a kaay ne mënta nekk de mënuñoo jël ab jëf sukkandeeku ci nag ngir dàqub député mënta nekk moom Mimi Touré ci Le Témoin yéen a kaay ne moom président Macky Sall day moom a dàqlu waaye nag dafa daal di caxat-caxatee la ko yoon may turbine yéen a kaay ne président Macky Sall bu ko bëggee Lamine Thiam ak Abdoulaye Diop yu parti démocratique sénégalais ñoo acté dàquk Mimi bi ndax nag ñoom ñoo mottali wot ga loo ci manti de gil bien mal ak yi jàpp gin jàppoon Karim Meïssa Wade te jamono joojee Mimi doon doxal loolee leen mënta wanaasul Mimi Touré ba tey na fi jàllo ci Les Échos yéen a kaay ne déet ñun kay dañoo xool lañu sunu xol may ñu def ko faywuñ ci kenn Alioune Souaré spécialiste droit parlementaire ci L'Observateur ne bureau assemblée nationale bi ma ne la moo amul sañ-sañ dàqlu Mimi Touré maître Omar Youm ci Le Quotidien ne ma ne la pratique parlementaire la boo xam ni fi lañ ko fekk te def nañ ko Mimi Touré ne sama combat day wéy de dàq ngeen ma waaye dàq ngeen ku bari bruit L'Info yéene kaay ne président Macky Sall day dafa daal di futti Mimi Touré L'Observateur ne ko démaquillé la ko def L'Info ne ko en tout cas coalition Benno Bokk Yaakaar ci njàppandaluk Wallu dàq nañu Mimi Touré ci assemblée nationale yàgg nañu wax ne nag naar bu ndaw ba lu mu wax ci berkel ba la ko déggee Ismaïla Madior Fall wax na dégguñu maître Omar Youm wax dégguñu def nañ ko Aji Mbergane Kanouté ne APR ci boppam moo daal di sàkku ci bureau bu assemblée nationale bi ñu dàqalu Mimi Touré ci Le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall moo ma dàqalu ci assemblée nationale amul laam-laamee source aane ci norme gi daal buñ ko toppee dëgg-dëgg moom président Macky Sall mi nga xam ne moo jiite bile parti mooy bind njiital assemblée nationale ab lettre boo xam ne Amadou Mame Diop moo koy jot ci loxol nag njiital groupe parlementaire maître Omar Youm la koy jotee yéene kaay bi ne ma woote nan ab ndaje de waaye ña bokk ca bureau ba ña nga yëgee motif ba foofee ca salle ba Abdoulaye Diop bu parti démocratique sénégalais dafa ne nan dàq Mimi loolu la wote Mamadou Lamine Diallo lank Lamine Thiam ne parti bay digal Abdoulaye Diop lu mu def Mamadou Lamine Diallo nag moom boppam gaaye ca laas naan Mimi moo dàqalul boppam ndax moo démissionnel boppam docteur Mbaye Cissé ci tribune yéene kaay ne waroog ñoom kaddu nag taxul Mimi Touré démissionné Vox Populi ne ma moom Mimi dañu koo karde juróom-ñaari fan ci weeru janvier seen réunion boobee ca la ñuy jëlee dogal nag dañuy sukkandiku ci Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo dàq Mimi Walf Quotidien ne ma loo ci mënti déggit moom président Macky Sall ma nga dox nag saa si tembe ci tànki Abdoulaye Wade la ñu doon ŋàññee moom Abdoulaye Wade tey jii ñoom ñoo koy def ñoom waa APR Thierno Alassane Sall ci l'Indépendant yéene kaay ne saa si tembe nag ña ngay defuwul ci assemblée nationale Mimi Touré ci yéene kaay bi ne fa ma nekkoon juguma fa coowal troisième mandat gi duma ko bàyyi tribune yéene kaay ne Mimi daal moo laalaake troisième mandat la wax ñu dàq ko ku ko wax ci réew mi gis musiba Malick Gakou ci Walf Quotidien ne du fi amee de ñetteel bi mandat président Macky Sall saa bu ko waxee ñu génnee ko pale ba tribune yéene kaay mel ni ku naan man opposition bi boole leen seen doole ngeen bañ lu ngeen gis rek xam leen ni Sall ngaari lam toore moo leen ko teg te di ko xeeb saa si tembe nag bu ñu booloowul doole yi xeex code électoral beeg parrainage bi mën na ñoo jàpp ni nag kenn ci ñoom du nekk candidat ab combat la boo xam ne ñoo ko bokk ndax ñu mbaxtal ga la cay neex ñoo koy daal di bokk saa si tembe nag pexe mu ne pexe mu dul pexem jinne Sall ngaari moom président Macky Sall dina ko teg ngir dàqee ñenn ñi duñ bokk ci ay élection article L31 def na ko ci Karim Meïssa Wade defaat ko ci Khalifa Ababacar Sall lu koy teree def ci keneen laa gisul 24 heures yéen a kaay ne xaw ma opposition bee war a soppi doxalin xaw ma nguur gee war a xool boppam waaye président bu fi jaar gën a yées say doxalin ngir nal napp opposition gën a metti soppi jaar na fi jàllar bi jaar na fi renouveau jaar na fi rénovation jaar na fi rupture jaar na fi ba tey France daal di xidéem ku fi jaar mani la président bu mu mënti doon sak njaboot ci wàllu politique moom ngay uuf nguufaan ci ñoom dara du leen laal askan wi moom sa yoon nekku ci tànk nag ñi nga am as tuur suñu suturloo sa yoon nekkul ci ñoom te ñoom ñooñee doon buur
nguur ñooy doonaat bu mi suñu nekkul njiitum réew nekk ministre mbaa ministre conseiller yéen kaay bi ne ma tegal foofu sa loxo moom Macky Sall daal dinay tabb Talla Sylla ministre conseiller 24 heures ne ma coppeeku moo fi amul ñañu doon jiite ñoo ñuy jiite ilaa yow mi diin askan wi nag saa bu ñu bëggee andi coppite ñoom ci boppam la ñuy daal di tënk takk seeni loxo ne leen nag dogalu réew mi amu leen ci kàddu critique yéen kaay ne ma loolee de la Ousmane Sonko di bañ ba saa si tembe nag wooteeb résistance tribune yéen kaay jox kàddu Pape Modou Fall moom directeur de l'emploi ne Ousmane Sonko na ni géer xool ci Abdoulaye Wade ci Lamine Gueye ci Wal Joojo Ndiaye ak ci Cheikh Anta Diop Pape Modou coalition sàmm sunu réew na ñoom ñoo ñee politique day daan nañ ko def ak ci nu mu mënti demee waaye daal élégance lañ ci daan àndal loo ci mënti dee gi dal ak stabilité bu réew mi lu ko waaye jëndee jar na ko woote gi Ousmane Sonko woote ci fitna loolee Pape Modou ne sunu coalition àndun ci tey àndun ci ëllëg te naan ndaw yi xool leen ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xool leen ci El Hadji Malick Sy xool leen ci Kéba Mbaye xool leen ci Cheikh Anta Diop xool leen ci Wal Joojo Ndiaye mbaa sax ci maître Abdoulaye Wade ñooñu jàmm lañ doon doxal ba Sénégal yegg si fi mu yegg si tey critique yéeni kaay mel ni ku naan fu dëgg amul ndax jàmm dana fa yendu en tout cas saa si tembe dal am na ci réew mi waaye nag bu ñu yëngalee dossier bii réew mi day dina tàbbi ci guuta goo xam ni maar day taali le mandat yéeni kaay ne ma boobu la yëngu dëgg-dëgg moom moo di parti bii di AFP ndakaaru dal las yéeni kaay ne ma gaay yaa nga naan Amadou Ba nag na yëngal politique bi fii ci ndakaaru mu xumbu l'exclusive yéeni kaay ne ma en tout cas maire bu Malicounda moom daal dina yëngal ca drapeau ba ñu ko tudde woon moom Maguette seen directeur bu COUD daal dinay fexe ba ay retrouvailles daal di am diggante responsable APR yu nekk ci diwaanu Mbour ab mobilisation bu doy waar Maguette jiite ko kàngam yi ci wàllu politique ci réewum Sénégal ak local bi yépp dem teewe ko ñi am baat amit tur ci régime bi daal di ñëw ñu daal di relever défi bu participation ak bu organisation daal di jël aada ak cosaan nag def ko muy instrument buy boole Maguette ne saa si tembe ma ngay waaj dalalaat président de la république ci lu matul at moom président Macky Sall war a tegaat tànkam Malicounda laataa loolu la Soleil yéeni kaay ne ma président Macky Sall ma ngay dalal ab sommet boo xam ne mënal sunu bopp ci wàllu dund gi la ñuy daal di waxtaanee tribune yéeni kaay ne ma waxtu woowu chauffeur si daal dinañ teg ci suuf seenu grève gi Serigne Mountakha Mbacké day moo décanté situation bi màggal Porokhane daal di fay jaar L'Obs ne ma kawteef gaa ngi nii waa ji ca Mbuur dafa jël rakkub exam daal di takk ñu ne déetawaay mu jël ay vidéo yoo xam ne doy na waar lool te soxna sax daal di publier ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm